yàlla moo ko wax ci alquran topp leen yàlla ak yeneen bi summa lan ngeen topp seen waajur kanta nag li ma gis compétition bi ma gis Sénégal kii murid la kii layin la kii tiijaan la xëy xaadir la kii naxsabandi ba junni tarika yi nekk ci àdduna bi man loolu noonu man concerné wu ma man li ma concerné mooy julli li ma concerné mooy jullit gis nga alxuraan bi benn la yenenti Muhammad benn la xibla bi ñuy jàkkaarloo benn la fii ñun ñëpp am nañ ay maam man am naa maam bu du doon sama maam duma gane àdduna kon jaajëf sama maam kenn ku ne am na maamam macha allah dégg naa ñu ne boo bokkee fii yàlla du la làkk nangam déedéet loolu ay fen la rek ngeen jéggal ma si baatu boobu ndax kuli xaq wala wakaana mu ran donc dañ lay rey waxal dëgg nuuhu alayhi salaam doomam taawam bu góor bi anam mu ngi safara doomu yenenti ak doomu sëriñ kan moo ëpp garaat bu doon garaat lañuy wër doomu yenenti du moroomu sëriñ waaye nag doomu yenenti topput baayam ci ko yàlla wax yàlla dugal ko fan mu ngi safara yow Seydina sallallahu alayhi wa sallam baayam bu ndaw mu ngi safara tabbat yadaa abii lahab mu ngi safara na ngeen julli jaamu yàlla dellu ci yàlla balaa dara di xew ku la munti garanti fii daf lay dugal alijanna nax na la du dëgg alijanna yàlla moo ko bind safara bind jaam bind suuf bind asamaan amul kenn si ñoom koo xam ne am na garaat boo xam ne da ngay dee ñu sul ëllëg nga dekki nga ne da ngay tijji alijanna nga dugal fa ku la nekk du dëgg dëggalu rafet na waaw kàddu yi am na solo torop ñu ngi lay jaajëfal bu baax liste bee xaw a gudd rek xam naa ñu jël leen ñi jërëjëf waay maa ngi baalu àq bu baax a baax na bu fekkee am na ki ma ci gaañ bugguma gaañ kenn ñu ñëpp ñoo bokk maa ngi jéggal ñëpp tamit ñi wax lu ñaaw wala yeneen ak yeneen kon jaajëf yow tamit yàlla na la yàlla wax ji rafet na amin yaa rabbi jërëjëf waay di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi. Pour ne pas rater les lives de Oustaz Alpha Ba, abonne-toi sur ses comptes et active la cloche de notification. Live Oustaz Alpha Ba, chaque samedi soir à partir de 22h. Si vous ratez le live, vous retrouverez la rediffusion sur YouTube sur cette chaîne.